dañuy war a wax ñun parce que sax lam ñuy fekk ñun militants yi lay nekk ndax ànd gu sincère gu dëggu gi nga xam ne moo ñu boole ak moom. li ngeen di jàngee si lii man bu ngeen xoolee dama teel a comprendre Sa Ndiaga keroog ba ma xamee ne moom nekkatul Sonko nekkatul moom man laa pare si lépp leer man affaire bi dafa teel a leer sama bopp bi moo tax awma benn déception si fu mu toll nii amatuma lu may métti si benn focus laa nekk te si laa leen di woo yéen ñëpp. gis ngeen bi ma amee initiative bu am solo boobu muy Sonko mooy sama carte mooy Sonko gis nga loolu après le 8 bi laa woo patriote engagé yi ñu ànd taxaw si di si liggéey bu am solo yéen a ngi koy gis partout si Sénégal Sonko sii nag ñëw wuyu si mooy fexe ba Ousmane Sonko objectif bu ñu amoon pour moom def ko mu nekk président de la République ñun objectif boobu noonu bam ñu leeree ne Sa Ndiaga moom tàggoo na ak moom lañ taxawal loolu Sonko mooy sama carte mooy Sonko mooy yokk mais duñu wàññi ñi amul électeur ñu fexe ba Sénégal yëpp am électeur fu mu toll nii xeex bi foofu la de focus bi foofu la parce que Ousmane ak coow li lu muy bari ñu ñuy divertir lu mu bari lu mu métti électeur moo koy def liñ bëgg mu doon kii ni ñuy xeex ak moom bokkut ak nañ doon xeexee ak Macky kii si jamono bii si lu mu nekk mooy laax bi ñi ko tiim yëpp di ko lekk dañoo seexlu moom mu xaaxndiku tafli si laax bi pour moom kese mu lekk laax bi moom si loolu la nekk mooy mbir mi yàqu na te bu yàqoo ñëpp yem si man naa ko yàq waaye nag bala ma ko yàq dinaa leen wax man maay kan ak lu ma si def moom moo indi man bi ngeen seetaanee discours am boobu noonu nga xam ne def na ko ba pare man a gi lim leen wax si discours am bii moom la wax député yi ba mu leen woowee palais moom la wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa bureau politique bi mu leen woowee palais léegi nag comme wax na leen ñooñu génn di nettali mu ne nettali gi kat yeggut fa mu bëgg mu yegg xaaral ma génn wax ak askanu Sénégal ñoom ñu dégg lan laa wax waa bureau politique ak ñi nga xamante mooy goredi gi ma goredi mu ngi nii ne fàng si mbedd mi rusuma si awma si gàcce ragaluma si ndax dama jàpp ne bu doon ne nit ku am nit ku nite ak fi Sénégal toll ak fiñ ko fekk ak guddi yi li adduna bi di dund nga nekk en tant que président de la République yaakaar naa war nga tal leneen lu dul dévêtir sa askan si question ay affaire de politique yow adduna bi yëpp ñu ngi am problème mu dund am problème mu prix adduna bi yëngatu nga war a ñëw tey boo wooyee Sénégal yëpp yow war nga leen wax si sa pétrole si sa gaz sa koom-koom sa Sénégal fi nga ko jëlee si yàqute li nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jooy si réew mu métti nga ñëw di dévêtir sa askan loolu moo njëkk a nekk bañ sa réew xoolal gouvernement bu Sénégal effort bu mu def jiite ko di premier ministre Ousmane Sonko nga xam ne dëkk yu bëri yokk nañ seen essence seen dund yow en tant que président de la République nga xam ne yaa nekk si bopp réew mi yow ñun dañu maanaam déception bi sénégalais yëpp am mooy ñun waratuñu woon nekk si calcul politique actuellement nii même bu crise amutoon si monde bi amul lu ko waroon a may moom muy toog actuellement nii di yóbbu nit ñi si affaire politique parce que waroon na tal leneen lu dul politique mais lan li ko nar a dal nag mooy li daloon Macky Sall demoon na ba ay DGM ak directeur am daf leen a meree toog naan leen yéen daal fu ngeen toog rek ngeen di ma seetaan ñu may attaqué xool leen gadron yi xool leen pont yi xool leen tali yi xool leen parce que dafa demoon ba moom Ousmane Sonko moo nekkoon xeexam Macky boo ko defalee Ousmane Sonko lu bon bu dee da nga soxla grade mu graté la bu dee DG nga mu yokkal la ay poste wala mu yokkal la ay payor bu dee magistrat nga ak koo manti doon bu nekkee ne teg Ousmane Sonko lu 10 da ngaa bëgg a graté rek yow tegal Ousmane Sonko lu 10 Sa Ndiaga foofu la toll actuellement nii fi mu toll nii Sénégal dund bu muy dund ñoru ko pourtant état bu Sénégal mu ngi def effort yu am solo si lu bari si biir Sénégal mais loolu ñoratu ko fu mu toll nii Ousmane Sonko moom moo nekk mission loolu moo nekk mission yow foofu fi Macky tolloon rek la toll moo tax xaw ma kan moo ko tuddee Macky 2 wala bébé Macky waaye juumut si tur bi waaw parce que yow fi àdduna toll réew mu nekk di xool nooy rawalee sa bopp si li nga moom si sa koom-koom communiquer ak sa askan yow ngay génn di wax affaire di ñu tegal affaire politique man dara bettu ma si parce que lii dafay sax ñaaw
waaw dafa sax ñaaw Sénégal nag moo ci perte waaw boo bëggee sa réew yaakaar naa ne nga doon njiit dafay jéggale dafay jëlale te gaa sax yow dañ laa tooñut ba ngay jéggale di jëlale waaye ak luñ la mënti def nit rek nga même bu dee naqari na la nga toog nga xam ne réew nga yor dénkuñu la mun a ginaar réew moo xam ne jot ko jafe na lool yow rek ñu présenté la ba nga nekk ki nga nekk jafe na lool ay bakkan rot si am ñoo xam ne ñu ngi jooy liggéey ba léegi réew moo xam ne premier ministre mu ngi def effort bu ne mu ngi koy def yow nga xam ne premier ministre bii tànk yaa ngi koy teg lu métti wala tànk yaa ngi koy suufeel te yàlla kawel ko yow doo am jàmm da ngay dem ba liggéeyu réew mi di kenn dootu si wax dootoo nekk si li réew mi woote léegi loolu moo la nar a daal parce que gis nga sénégalais yi dem benn wax la ñuy wax daan nañ ko wax Macky dund bu yomb du suñu problème ñun na Sonko di am jàmm ñu am jàmm ndax Sonko moom mooy Sénégal ndax Sonko intérêt Sénégal la parce que mooy conduire li Sénégal di doxee si loxoom la nekk loolu yàlla moo ko defal gis nga mbiru le président Ousmane Sonko wax naa ko du benn yoon du ñaari yoon Ousmane Sonko nekkul koo xam ne maanaam mu nekk président de la République ñor na ko Ousmane na yeewoo Sénégal rek bu yeewoo Sénégal rek Sénégal dafay am jàmm sénégalais yi laajuñu la ne la dund bi na yomb sénégalais yi laajuñu la na dem beeg dikk bi lu baree bari sénégalais yi laajuñu la ko sénégalais yi dañ ne la yow kii la teg sa wet yow kooku ñun tant que ñu ngi gis ngay am ak moom jàmm ñun soo yoon nekku si looy def léegi nag dafa mel ni yow da ngaa dem ba dugg si ay loxoy lobby parce que man li ma gis yow moo ma too sa bopp contrôle te sa bopp du liggéey du dara biñu déparé gars yi naan ay dañ ko liggéey dañ ko ma ne kii kenn liggéeyu ko parce que gis nga nit da ngay nite nit da ngay soxol bi da nga koy yaatal da nga koy ubbi nit bul soxor Ousmane li ko topp du calcul politique Macky Sall la ëpp pexe fuuf ëpp la alal fuuf ëpp la relation fuuf même xam-xam sax Macky la ko ak Macky lu muy yées lépp ak li muy bon lépp Macky la gën yow ndax Macky de yow li ñu def Macky defu ko ñi mu àndal ku commencé ko PDS ba fi mu yegg si Macky kay dañoo ñëw bëgg a jël ab pouvoir si moom bëgg a jël ab doxalin bu bon si moom mu jàkkaarloog ñun ne yéen li ngeen bëgg a jël si man duma ko nangu man ak yéen ba fu mu yem neex def li mu am lépp te dañ ko fee jëlee sàkkantumaa nag yow nga ñëw yegg si fekk réew mu taxaw ay bakkan yow si ay deret rek ngay dox yow li ngay dox lépp deret la avion bi ngay naaw essence bi muy lakk oto yi ngay yéeg lépp deret la parce que ay nit a joxe seen bakkan pour yow nga mën a yegg foofu man bugguma sax di wax si yu mel ni parce que man dama pare si man dama teel a comprendre li xew moo tax maa ngi si pexe yi fal Sonko si pexe bu leer mooy nit ñi am électeur moo indi Sonko mooy sama carte bi même Sonko mooy sama carte bi bi nga xam ne taxaw na da ngay gis ñoo xam ne ay leader lañ dañuy ñëw ne non yéen bu leen dugg si lii non pourquoi Sonko pourquoi ay leader ay ñoo xam ne passif lañ nekk pourquoi ngeen naan Sonko mais man damay dem ba ne leen waaye yéen di leen jéem a tëvëri man la yéen Sonko mi moom parti passif fu ngeen dem photo Ousmane Sonko moo fay nekk mais ñun ay patriotes lañ ñun amuñu benn ambition si passif big 100 francs lay jar ñun soxluñ ko si passif ah mais doole Ousmane Sonko mooy les militants maanaam engagé nga xam ne authentique nga xam ne ñun soxlawuñu dara ñun ñooy ngàndaayi Ousmane Sonko ñun ñooy nekk si wetam nekk ay sonkis yu laqatuwut di def si moom suba ngoon guddeeg bëccëg te laajuñu si benn retour décomplexé daray complexé nekk si ñun ah mais yow loolu nga war a xam ne lii mbiru suñu borom la ñun bu ñuy def si Sonko sax duñ bàyyi xel na ñu ngi def duñ bàyyi xel na lu ñuy def ba dafa mel ni yàlla dafa am leen lu ñuy roof pour ñuy am kàttanu def ak mën a def kooku nga bëgg a xëy jàkkaarloo ak moom di wax sa bopp di wax yoo xam ne doo sax comprendre